toujours dañuy ñëw sur les panneaux de danger A15a1 ak A15a2 ak A15b ak A15c moom mooy panneau yi nga xamante ni moom lañ leen di won tey. A15a1 passage d'animaux domestiques la maanaam mala yi nga xamante ni ci biir kër yi lañ leen di yar ñoom ñoo fiy jaar. A15a2 aussi passage d'animaux domestiques la mais bii différence am ak bële mooy bii mun na nekk nag wala mu nekk xar moo fi tàmm di jéggi di fi jaar. ak A15b mooy passage d'animaux sauvages maanaam rabu àll yi dañ fiy tàmm di romb di jéggi. A15c mooy passage cavalier mooy zone boo xamante ni cavaliers yi ñoo fay tàmm di romb. bii mooy A15a1 mooy danger passage d'animaux domestiques kon panneau bi foo ko rombee comme yeneen panneau de danger yi li nga war a njëkk def mooy da ngay ralentir wàññi sa vitesse parce que yaa ngi daw ci endroit boo xamante ni mala yi dañ fiy jéggi maanaam sàmb yi dañ fiy nekk di romb wala nag yi mun nañu nekk ci tali bi kon toujours boo rombee panneau bi li nga war a njëkk def mooy da ngay ralentir. panneau A15a2 mooy bii panneau de danger passage d'animaux domestiques la daanaka moo beneen panneau bi benn lañu rek mais seen différence mooy panneau bii nii daf lay wax ni que mun nga dajex xar wala nga dajex nag mun na nekk dañuy traverser tali bi wala mun nga leen fekk aussi tamit ñi nekk ci tali bi kon toujours panneau yi boo ko gisee li nga war a njëkk def mooy da ngay ralentir wàññi sa vitesse bu baax balaa ngay dal ci benn xar wala ngay dal ci benn nag. bii mooy panneau de danger passage d'animaux sauvages mooy A15b maanaam panneau bi boo ko rombee xamal ni yaa ngi yegsi ci endroit boo xamante ni animaux sauvages yi dañ fiy traverser wala ñu nekk ci tali bi zone la boo xamante ni animaux sauvages yi ñoom ñoo fay fréquenter kon toujours panneau bi boo ko rombee aussi tamit da ngay sóoraale bu baax bañ a daw yenn vitesse yu bëri yi te xam ne yaa ngi waaje yegsi ci endroit boo xamante ni animaux sauvages yi dañ fay jéggi wala ñu nekk ci tali bi. souvent nag animaux sauvages yi guddi la ñuy ëpp lu ñuy traverser tali bi kon toujours da ngay moytu bu baax balaa ngay daje ñoom ci tali bi mu lay créer accident. li la mën a musal ci accident yi mooy nga def vérification bu baax balaa ngay départ nga vérifier say feux bu baax. aussi respecter distance de sécurité bi dina ci baax pour en cas d'accident oto bi nga xamante ni dafa topp sa ginnaaw du ñëw dal ci sa kaw gën a yokk accident bi. wala bu fekkee ni que oto bi nekk sa kanam moom moo def accident bi yow doo ñëw dal ci kawam di yokk accident bi. nga respecter aussi limitation de vitesse yi fi nga xamante ni waroo fa daw yenn vitesse yu bëri yi nga bañ fa daw yenn vitesse yu bëri yi te xam ni foofu dafa am peut-être panneau de danger boo xamante ni mun na nekk passage des animaux domestiques wala passage des animaux sauvages toujours nga xam ni que yaa ngi waaj a yegg ci endroit boo xamante ni animaux yi dañ fay tàmm di jéggi. wala mun nga dajeex animaux ci tali bi kon li ngay def mooy da ngay wàññi sa vitesse bu baax balaa nga yegg ci animaux yi. sa feu yi aussi tamit li tax nga war ko vérifier bu baax mooy pour nga xamante ni dina la permettre nga mën a nit bu baax tali bi par exemple bu nekkee say feu de route baax na boo taalee say feu de route di nga am distance bu sori boo xamante ni di nga mën a nit balaa ngay yegg ci danger bi. en cas nag bu fekkee da nga mbëkk benn mala li nga war a njëkk def mooy nga taxaw vérifier ndax sa oto amul ay yàqu-yàqu. da ngay prévenir force de l'ordre yi gendarmerie wala police comme ça ñu ñëw sécuriser endroit boobu noonu balaa muy amaat beneen accident. bu fekkee nag mala bi ay xar la wala nag mooy mala yi nga xamante ni dañ leen di yar ci biir kër yi bu boobaa responsabilité bi seen boroom lay nekk parce que ñoom ñoo waroon surveiller seen mala yi bu baax mais bu fekkee ni que rabu àll la bu boobaa responsabilité bi ci yow mi nga xamante ni yaay chauffeur bi responsabilité bi ci yow lay nekk parce que toujours dañoo ne zone yi nga xamante ni mala yi dañ fay jaar. da nga war a wàññi sa tànk boo wàññee sa tànk dina tax même bu fekkee rabu àll bi day traverser boo ko mbëkkee mun na bañ a yàq sa oto trop wala mun na bañ a grave trop mais bu fekkee respecté woo limitation de vitesse bi nga ñëw ba ci endroit boobu noonu te panneau bi pourtant waxoon na la ni que endroit bi nii à tout moment mala yi mun nañ fa traverser nga ñëw di fa daw yenn vitesse yi boo fa mbëkkee mala. bu boobaa yow di nga am tort parce que yow yaa respecté wul code de la route bi amoon na ay panneau yu la annoncé woon ni que zone bii nii dafa am danger. comme Sénégal la ñu nekk nag des fois di nga romb ci ay endroit yoo xamante ni day am ay mala yu fay traverser mais comme indiscipline bi dafa bëri doo fa gis panneau wala panneau yu ñu daaneel ko wala ñu yàq panneau yi wala dara bu boobaa bu fekkee da nga romb mala foofu noonu mun nga signaler police wala nga signaler gendarmerie comme ça ñoom dinañ ñëw vérifier endroit boobu noonu xool est-ce que lam moo tax amul panneau est-ce que panneau bi dañ ko daaneel wala dañ fa war a def panneau. A15c
mooy passage de cavalier maanaam endroit la boo xamante ni fasu course yi dañ fay romb lu bëri kon endroit boobu noonu fasu course yi à tout moment mun nañuy romb di jéggi. panneau de danger bii tamit boo ko gisee li nga war a def mooy da ngay wàññi sa tànk balaa ngay dajax benn fasu course foofu noonu parce que foofu seen yoon la kon toujours panneau de danger yi nii ma wane nii yëpp dafa mel ni comme yeneen panneau de danger yi. li lay musal ci accident yi mooy nga respecter tous les panneaux di vérifier sa oto balaa ngay départ respecter panneau de danger yi ak limitation de vitesse yi ak distance de sécurité yi dina bokk ci li nga xamante ni mun na la musal ci accident. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me